borom Tuubaa nu doy te moonu gaddu muy ki nu attan muy cëral mam abdu nun bootu nan mooy nañ ci daam bu yàgg caalamul xarwaaxi loola màgg borom Tuubaa sopp jëmmam di ko bége mu gën ci yàlla jikku jaamu gu tege borom Tuubaa ci yow la xol yi di jege ku ko yëgul gone la koy dawal mbege borom Tuubaa ci yow la xol yi di jege ku ko yëgul gone la koy dawal mbege bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuubaa faxoolun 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 faxool ci lay bëgg a way tey di ñaan buur na sax faxoolun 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 faxool ci lay bëgg a way tey di ñaan buur na sax Sëriñ Bamba lay way ki lay jar di way bu may lekk kay naan sëriñ bey ki tax Sëriñ Bamba lay way ki lay jar di way bu may lekk kay naan sëriñ bey ki tax lu tax sëñ bi tax mooy ki tax diine tax ba suñ maam ya bayyu fu nekkit la sax nanuy sant santay li war ñépp sax ku dul sant doo gor le santal ki tax nañuy sant santay li war ñépp sax ku dul sant doo gor le santal ki tax ba lislaam di jooy moo ko gaw gépp wet sagal ko defal ko ci noonam ya sox kënoog fittal ak néeg bu xat lool la dem Sëriñ Bamba tiitul raful maa ko wax ba muy tukki 7 ans yu sëñ boo fi wax ma ngay mis wi tey njoñ ganaar ak petax away yéen lu tax ku jug naa ma nag mooma yam lee lu tax dafay dof bu jàngul te liirul mbindam Sëriñ Bamba day kennal ko ndax ku kennal Sëriñ Bamba léppam di doxu ku suufeel sëriñ bi dundam gépp nax danoo ñàkk jom moo taxit faw nu wax gëmal kee nu gëm kii nu gëm lépp dox murid yeeg marid yeeg ñi fi riirandoo nañuy sant sëñ Bamba kon lépp dox murid yeeg marid yeeg ñi fi riirandoo nañuy sant sëñ Bamba kon lépp dox bismillahir rahmanir rahim jërëjëf borom Tuubaa amul morom jërëjëf borom Tuubaa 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 ragal péete mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon bana ñépp tey foofu mooy ci buumu borom Tuubaa jaloorey borom Tuubaa xanaa rëy ga yem na leen da ko nettalil boppam ku mën tey na moom Tuubaa fa wallaahi ànd ak yow bisu penc doy na lay ku juuyoo borom Tuubaa du gis gaay jëm Tuubaa bu neexoon borom Tuubaa ku diina torfala sa kër yërmandem jaa tax nekkoon kenn du dem Tuubaa rëy jëf te wét ca lool xuloo dawoo jaaxle woo xanaa mel na mbubbum ndam mi am yaa ko sol Tuubaa waxoona bu dul kon diw samay mbir du jëm kanam danga jéggi min def yépp lee tax nga am Tuubaa mosoo woote ak yonnen danga wax ni sambi ndey taxaw wecce ay yonnen ku lay mooy du dem Tuubaa mosoo daw ngiru saay-saay tawaajoo fi dégg tay bu koy pontu doon jam dootu tal mukk waa Tuubaa talooy wax mosoo faatu waxtu doo daw ngir ko ragal
ku naa tey dafay kabbar na njukkal borom Tuuba li lee tax ba seytaane taxaw temm ci fexeem di sikkal say taalif di bañ ñëpp dem Tuuba waxoona damay masla basaanoon baal ma tey danga sax ci sag jaamu tanaale ma dem Tuuba ba buur ak sëriñ si ne ku lew toog tubaab bi xam danga wax ni man dey kenn du tey may borom Tuuba yaway jant boo déggee ñu